أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضحف الحسنات، ثم الصلاة والسلام على أسرف خلقه سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki julit yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci fin leen daan nuyoo, ci waxtu wi leen daan nuyu, di leen wàcce seen wàccuwaay te di leen ndokkeel itam ci weer yi tedd yi ñu nekk ak fan yu tedd yi ak waxtu yu tedd yi. weer wi màgg na boog boppam rek, nga jël fan yi mu màgg lool, nga jël waxtu yi itam mu màgg lool, ndax bu ñu waxee weer ay waxtu laa ci bés rek ba keroog muy mat weer. kon ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi yi, di leen ndokkeel ci bëccëg yi, ndax weeru koor yàlla moo dogal guddi ya màgg, bëccëg ya màgg. bu bëccëgee nga yendoo koor, bu guddee nga def la nga mën ci jaamu yàlla ya ca nawaafil ya ca tege. kon ñu ngi sàkku ci yéen ñaan fu ngeen mën a ne, te di leen ñaanal yàlla, di ñaan yàlla nangul ñu suñ koor, nangul ñu suñu jaamu, te lépp loo xam ne nii rek feeñ na ci ñun ci ak manki, yàlla jéggal ñu ko te nangul ñu ca nem kem na mu toll borom bi subhanahu wa taala. maa ngi del siwaat ak yow rek ci kàttanal yàlla ak mbaaxam, di ko sant moom mi ñu may fekkewaat ak tal bañ war a àndaat ak yéen insha allahu rabbi ci seen émission bi di jotaayu koor. mu mel ni rek balaa maa ñëw ci sof ak yow liñ tàmbali woon ak yow te mooy koor gi, di la dénk di dénk sama bopp foo mën a nekk yow mi may déglu, mooy ne nga bàyyi xel borom bi subhanahu wa taala, bàyyi xel yàlla ci di ko tudd, di ko teewlu ci suba ak ngoon, ndax loolu yàlla moo ko digle. borom bi subhanahu wa taala moo ne yaa ayyuha allazina amanu uzkuru llaha zikran kasiran wa sabbi'uhu bukratan wa asila. kon nag bul topp yitte àdduna wala nga topp xew-xew yi, ndax jamono bu nekk ak li muy xewal. waaw, ku ne xam na ne jamono yi am na lu xew. kon nag bul topp mu mbaayam coow loolu rek riir mi, wala nga topp sa bëgg-bëggi bopp ba fàtte yàlla. de ci boole yàlla waxtu woo koy tudd moom mi ngi lay tudd, te yàlla fekk mi ngi lay tudd sa dara du jafe. waaw, kon nag lañuy tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala. tudd yàlla yomb na, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. léeg-léeg nga togg ba mu yàgg yow mi nekk ci waañ wi nga wax ko. waaw lay ndeysaan, boo tayee ba mu yàgg rek nga ne subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. boo demee ba mu yàgg nga seppi nga wax ko. yaa ngay raxas lujum ya nga di ko wax, yaa ngay raxas ndab ya nga di ko wax, yaa ngay segg kafe ga, yaa ngay suukar basaab ba, yooyu yëpp terewulaa wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. yow mi dawal nekk ab chauffeur, boo dawalee ba mu yàgg nga wax astaghfirullah alazim,
wala laa ilaha illa allah wala nga ne allahu akbar wala nga subhanallahi alazim yow mi nekk ci kaw machine ba di ñaw man nga koy wax tailleur bi may déglu lu ñaw ya bëri jëlal numéro sàngam la nattal fii dagg ko fii dubluural fii yooyu yëpp lu mu bëri bu mu la teree tudd yàlla ndax benn ci yii ma la limal mënu laa teree tudd yàlla. yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci sa bureau yaa xam loo mën di liggéey ca bureau ba dee ci boole di sàbbal yàlla dee ci boole di ko tudd demit noonu nga koy toppee ba mu jeex. yow mi nekk coxeur nekk ci garage bi, yow may enseignant ba nekk ca école ba, yow mi élève bi di jël cours léeg-léeg nga bind ba mu yàgg nga siggi ne subhanallah. lépp loo mën a nekk rek ci gàttal man ngay tudd yàlla te du teel a ngay def nga def ko. kon dee leen tudd yàlla ci bu ngeen wéetee, dee leen tudd yàlla ci bu ngeen wéttalikoo, waaye di tudd yàlla ci la ngeen jëf di ci fàttaliku yàlla ndax neex na yàlla wala neexul yàlla, ndax baax na wala baaxut, loola mooy wala zikrullahi akbar. lépp loo xam ne nii rek yaa ngi koy def yàlla teew ci sa kanam nga fàttalikoo xool loola lu gërëm loo yàlla la wala lu gërëm loo wut yàlla. kon bu la tara taxa fàtte yàlla, waaw bul ne sama temps mayuma ko ëpp naa def, bul ne sama jot mayuma ko ëpp naa def. kon lépp loo mën a nekk rek dee ci boole di tudd yàlla di wéttalikoo turu yàlla borom bi subhanahu wa taala, surtout ci weeru koor wi. boo amee alxuraan tegal di déglu, boo amee bandu yi bàkk yàlla wala ñi bàkk yonent bi tegal di déglu. bul wéttalikoo musique mukk, waaw bu ko wéttalikoo mukk ne danga koy dàqee koor wala day tax koor gi oyof ci yow, ëpp naa def. déglu la alquran wala nga déglu zikar wala nga déglu xasaayit yi nga xam ne mag ñee ko bind muy tagg yonente bi alayhi salaatu wassalaam. ndax déglu gi ngay déglu loolu daf lay dolli aw yiw, waaye boo dégloo safaan ba itam déglu gi nga koy déglu noonu lay wàññee saw yiw. kon nag yooyu yëpp ñu ngi leen koy dénk di coo dénk suñu bopp. yow mi entraînement boo ndogoo ba pare sax boo dawee ba mu yàgg mën ngaa wax subhanallah, mën ngaa wax astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa allah wa al qayyum. demit boole ko di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. yéen jigéen ñi ngeen bàyyi ci xel, ndax li tax jigéen war cee bàyyi xel mooy jigéen mooy ndab, te ndab bu sellee rek la ca nekk sell, te la ca nekk bu sellee dafay jur njariñ. kon na ngeen bàyyi ci xel te wàññi waxi mboosóor yi, wàññi wax yi nga xam ne ngërmandel yàlla amu ci. loolu baaxul ci ko woor. ñun ñëpp ñu bokk bàyyi ci xel, yàlla ñu ci yàlla dimbale. kon borom bi mi ngi fàttali mboolem koo xam ne gëm na ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, yéen ñi gëm yónnante yàlla Muhammad, yéen ñi gëm ne da ngeen dekki, yéen ñi gëm ne bés dana ñëw ñu fay leen, yéen ñi gëm ne da ngeen taxaw yawmal qiyaam wala jóg gis siraat, yéen ñi gëm aljanna ni leen ko yàlla dëxalee, yéen ñi gëm safara ni leen ko yàlla tëkkoo. yooyu yëpp yaa ayyuhal lazina amanu ngi ci biir. yéen ñi gëm rek, waaye tudd leen yàlla tudd gu bëri rek la yàlla wax nag. xam nga ngëneelal tudd yàlla bokk na ca jaamu yàlla goo waxati ci àdduna man nga ko wutal waxtu, man nga ko wutal lim, ba mu des tudd yàlla. woor a ngi nii ñu nekk dafa am waxtu, dafa am lim. kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. lu ko jiitu mooy kutiba farataal naa ci yéen ngeen woor weeru koor. kon il faut ñu bàyyi ba ramadan ñëw ñu door a mën a woor weeru koor. waaye su yàlla dogalee weeru koor ñëw, ndax dañuy woor ak jëm fu kenn xamul? déedéet, ayyaamam mahdudaat la yàlla wax. ay fan la rek yun lim, dafay dalee ci benn ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu xëy wori, wala gisuñu weer wi ñu matal fanweeri fan bu ñu xëyee wori. kon am na jamono, am na lim. boo jëlee aj Makka lu muy baax baax, lu muy tedd tedd,
nga xam ne rukkunun min arkaanil islam. yàlla dafa wax ne alxajju ashhurun mahlumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. mu ne alxajju aj ashhurun wutal nañ ko ay weer mahlumaat yuñ xam mooy zawal zul qiyada ak zul ijjati jeex na ñetti weer yooyu rek ñooy weeri aj. su ko defee nag waajaay baag miixatul zamaan ak miixatul makaan daal di tàmbali ñu nekk ca ba zul xijja ñëw nag ñu daal di aj ak farata ga mu jeex. kon am na weer am na fan yuñ koy def mu jeex bu xasee passé man ngaa dem Makka man ngaa xumra ji man nga faa am beneen yitte waaye mënoo too wax damay aji sama aj ak farata. niki noonu azaka wutal nañ ko app du bés bi doon ngay génn azaka il faut li ngay génneel azaka nga moom ko mulkan saxiixan il faut mu am xat moo xam ne nii matal na at waaye il faut mu mat lim mooy mu mat nisaab waaye itam il faut mu am at moo xam ne nii tëdd na ko wala denc nga ko su ko defee nga door koo génne. su ko defee alal yi itam du lépp la ñuy génne azaka waaye dafa am yu ñuy génne azaka am yu dul génne azaka ci mazhabu imam Malik waaye du mazhabu Abu Hanifata moom. kon nga gis na kon yàlla bi muy farataal azaka dafa wax ne xuz min amwalihim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha ila axiri aya. kon yooyu yëpp benn boo ci mën a jël rek am na lim am na jamono buñ koy def waaye tudd yàlla ak boppam yàlla wutalu ko jamono yàlla wutalu ko place yàlla wutalu ko waxtu yàlla wutalu ko lim. yaa ayyuha allazina amanu uzkurullaha zikran kasiran tudd leen yàlla lu bëri rek nu ngeen gën a tuddee yàlla rek muy gën a baax nu ngeen gën a tuddee yàlla di gën a jege seen borom nu ngeen gën a tuddee yàlla di gën a am njëggalam nu ngeen gën a tuddee yàlla borom bi subhanahu wa taala di gën a jeex ci jëmmam ja. te waxtu wu loolu amee daga dem ba dutoo fi nekk te boo fi nekkatul yàlla rek moom moo fi nekk te bu fi yàlla nekkee lépp bu baax. wa sabbihuhu bukratan wa asilan ngeen di ko def ci suba ak ngoon. kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaw bañ a topp àdduna ak poñetam rek topp àdduna ki yitteem ba fàttee tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala. ndax nit ki waxtu wu bàyyee di tudd yàlla dafay dem ba xolam bi dafay wow xol bu wow nag mooy waral yu bari nit ki sañ ko waaye xol bi bu dundee dëgg-dëggi dund jege borom bi subhanahu wa taala dana am yoo xam ne cër yi dootu ko mën a def ndax xol bi moo dul nangu. xol mooy moteuru doomu aadama mooy diriger su xol bi baaxee jëmm ji yépp baax su xol bi yàqoo jëmm ji yépp yàqu. te xol li koy augmenté bam normal bokk na ca di tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala di jàng alquran di teewlu borom bi subhanahu wa taala loolu dafay tax sa xol dund te xol bi bu dundee yaa ngi dégg de cër yi mën a jëf lu baax bu boobaa làmmiñ dootu mën a wax lu dut lu baax bët dootu mën a xool lu dut lu baax loxo dootu mën a jëf lu dut lu baax tànk dootu mën a jëm fenn fu dul fu baax. waaw kon nag loolu nga bàyyi ci xel kon xol lu am solo la ci doomu aadama moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon wax ne inna fil qalbi mudqa inna fil jasadi mudqa afwan inna fil jasadi mudqa iza saluha saluha al jasadu kullu wa iza fasada fasada al jasadu kullu ala wa iya al qalb. mu ne jëmmi doomu aadama daal bu taxawee am na benn lumb bu nekk ci biiram su baaxee lépp baax bu yàqoo lépp yàqu te loolu moom mooy xol. moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax saabay naan leen xol dafay xomaat comme ni weñ di xomaatee. ñu ne ko yonent bi ñun day xam nan weñ bu xomaatee lan lañ koy dindee ndax weñ bu xomaat wala lu mën a xomaat rek boo ko raxasee ak jumtukaay yi di xomaat rek mu dañ. waaw léeg-léeg nga gis weñ ko xomaat wala lu tilim lool buñ ko jaaralee fi ñu ko war a jaarale ba génnewaat ko sax buñ ne la lii moo yàqu woon wala moo xomaatoon sax doo ko mën a gëm bu dee ku ko musul woon gis sax bu ko gisee buñ ne ko lii nii la meloon mën na koo bañ a gëm. li ko waral mooy dafa am jumtukaay yu ko nettoyé ba mu set. xolu doomu aadama itam noonu lay tilimee
noonu lay buuse waaw te dell ak tilim bu ñu waxee tilim gi nag du tilim yi nga xam ay tilim yi mu bëgg tilim yi yaram waaye tilim ci ay bakkaar dem ba nit ki xolam dafay dee ba tayal dikkal ko loola tilim la dem ba nit ki xolam dafay dee soxor dikkal ko loola tilim la dem ba nit ki xolam dafay dee yaa ngi dégg de tayal ci jaamu yàlla dikkal ko tayal ci wax lu baax tayal ci jàng alquran tayal ci digle lu baax tere lu bon dem ba bëgg ku baax day doon sa problème am na fooy egg ci xol bu wow nit ku baax sax daf lay déranger waaw fu ñuy tuddee ku baax sa xol bi jóg mënootoo supporter kenn sa bopp rek ngay gis jàpp nga ne yow lañ war a tagg jàpp nga ne yow lañ war a gis jàpp nga ne yaa fi war a ne yow rek yaa baax kenn amu tedd nga wala ak ngëneel ku dooful yow yooyu yëpp li koy waral mooy xol bu dee yonent na bu xol demee ba egg foofu ci xomaat ak wow ndax xam ngeen lu koy dindi ñu ne ko déedéet weñ nga daal moom bu tilimee waa mu xomaat xam nañ lu koy dindi waaye xol moom li koy nettoyé xamuñu ko mu ne leen tilaawatul qur'an jàng alquran zikrun min al azkar waaw jàng alquran tudd yàlla la ci xeeti tudd yàlla yi ndax waxtu wooy tudd yàlla waxtu wooy jàng alquran yaa ngi waxtaan ak yàlla mi ngi wax ak yow waaw wa zikrul mawti ak fàttaliku dee ndax am na yoo xam ne waxtu woo xamee na jël nga dee teg ci sa kanam du too ko sañ wóor na la na bés dana ñëw ñu takk la yeew la dugal la ci biir bàmmeel wallaay am na loo xam ne du too ko sañ te yooyu dafay delloo si xol ba xol bi mujj laab mujjaat mokk mujjaat nooy ba nga xam ne dafay mujj sell ñeel borom bi subhanahu wa taala kon nag loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax lu leen doon dénk la rek di ko dénk suñu bopp yàlla boole defal ñu ci sutura boole defal ñu ci tawféex ban bokk ci ñi nga xam ne yazkuruna allaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim yatafakkarun yàlla nañ ci yàlla boole insha allahu rabbi mu mel ni kon démb maa ngi woon ak yow ci sawmu ramadan yan baal ma nag tey moom dama xaw a soj lool ñi ngi woon ak yow démb ci sawmu ramadan waxoon naa ak yow ca la ma ca waxtu wi mayoon ci leeralal la ko waxoon naa la bu ñu waxee sawmu ramadan wala baatab siyaam ci boppam ne woon naa la ñaari farata wala man la baatab siyaam ñaari xaaj rek la benn bi nekk farata benn bi nekk sunna te mooy tatawoo bi farata boobu nag lañ xaaj ñetti xaaj waxoon naa la ko démb mooy sawmu ramadan sawmul kafaaraat ak sawmu nazari sawmu tatawoo nag yaatu na limaloon naa la ca lenn waaye ma waxoon na la baatab woor weeru koor farata la boo xam ne dafa sax ci alquran dafa sax ci sunna yàlla yaxal ko yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wassalaam itam yaxal ko ci ahadis yi nga xam ne nii nettali woon nañ ko démb waaye ma waxoon na la itam ne la dafa sax ci ijmaul umma te buñ ko waxee mooy ulamaawu yépp saxal nañ ne weeru koor yaa ngi dégg de farata la wala nga ne rukkunun min arkaanil islam ponk la ci ponki lislaam yi kenn mënta gëm yàlla nekk ci lislaam di ko weddi wala nga ci sikk sàkk ma waxoon la ne la wa anna munkiruhu kaafirun murtadun anil islam ñëpp di woor nga ne woor bokkut ci lislaam loolu dafay wane ne yow bokkutoo ci lislaam ku murtad nga ku génn ci lislaam la waaw waxoon naa la itam kañ lan ko farataal ma ne la woon bésu altina bi saxbaan amee ñaari fan gannaaw bi yonent bi gàddaayee ba am ñaari at ca madinatul munawwara ca weeru shahbaan nga xam ne moo sës ci weeru koor rek ci la ko yàlla farataal ci moom kon loolu ci gàttal ci fàttali rek démb jaaroon naa ci ak yow su ko defee tey ma ñëw ak yow ci fadlu shahru ramadan wa fadlul amali fihi loolu laay jéem a waxtaan ak yow tey ci suñ kéemu kàttan ak suñ gàtt xam-xam ak suñ ñàkk fasaax mooy ngëneel yi nga xam ne weeru koor am na ko
ak ngëneel yi nekk ci jëf lu baax wala wax lu baax ci weeru koor. jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne jëlee na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne lamma hadara ramadan yonent bi alayhi salaatu wassalaam weeru koor teew na yonent bi wax ji hadis bii ñuy bëgg a wax Abu Hurayra moo ko nettali jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne qad jaakum shahrun mubarakun ufturida alaykum siyamuhu tuftahu fihi abwaabul janna wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim wa tuxlaqu fihi ashayatinu fihi laylatun xayrun min alfi shahr man urima xayraha faqad urima rawahu ahmed wa nasaahi wal bayhaqi. ahmed nii la ko génnee, nasaahi nii la ko génnee, bayhaqi itam nii la ko génnee. boo demee ci seeni téere nii yépp da nga ko fekk kenn ku nekk génne hadis bi nii ma la ko waxee. Abu Hurayra dafa nettali mu ne maa jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne dikkal na leen weer wu barkeel, dikkal na leen weer wu tedd, dikkal na leen itam weer wu bëri ngëneel mubaarakun. noo ko firee rek ci baat yooyu ma la wax baax na. weer wu bëri yërmande, weer woo xam ne mbaam yàlla mi ngi ci biir ak gore ci safara. kon nag xam leen na weeru màgg ñëw na, weer woo xam ne faratal naan ci yéen ngeen woor ko farata la. toujours damay répété baat boobu, nga bañ a jàpp ne weeru koor ab xew-xew la rek wala ab moddu. déedéet, farata la bu yàlla faratal ñi gëm yàlla gëm yónnent bi ñi di ko def. loolu da nga ko war a bàyyi xel. yónnent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ufturida alaykum siyamuhu, faratal nañ ci yéen ngeen woor ko, waral nañ ci yéen ngeen woor ko. tuftahu fihi abwaabul janna. xolal rek, weer woo xam ne dañ leen di ubbil buntu aljanna yi. danaa ci ñëw. tëjal leen bunti safara yi. waaye yamut ca wa tuxallu fihi ash-shayatin, wa tuxallu fihi ash-shayatin mooy wasu fidat. ñu jël ay ceen jéngee ko shayatin yi. yamut ca moom weer wi ma leen wax ne shahrun mubarakun, yonent dafa mel ni ku ñuy xamal li tax mu ne weeru barkeel la. ba yàlla farataalee ci ñun ñu woor ko ba pare ubbil nañu ca bunti aljanna yi, tëjal ñu ca bunti safara, jéngal ñu sayaatiin yi. waaye fiihi laylatun xayrun min alfi shahrin, nekk na ca biir weer wa guddi goo xam ne moo gën junniy weer yu nit toog di ko jaamu yàlla te yàlla nangu ko. guddi googa danga ci am yiwu ko ëpp. mu ne képp koo xam ne xañ nañ la aw yiwam, mooy weeru koor ñëw nga nekk ci ay caaxaan ak topp sa bakkan fawda, saytaane man la ba wóoroo ko wala respecté woo ko wala defoo ko nam ko waree bañ xañ la aw yiwam. mu ne sa dëgg-dëgg faqad urima, yow kuñ xañ nga. xañ nañ la aw yiw woo xam ne mënatoo koo dàkk fenn, mënatoo koo jëlee fenn. kon nag hadis bi hadis bu am taxawaay la. gannaaw bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee ne farataal nañ ci yéen ngeen woor ko, daf caa teg ne tuftahu fiihi abwaabul janna, dañ ci ubbi buntu aljanna yi. ndax dañoo mës a tëj buntu aljanna yi? aljanna naka jekk ay buntam dafa ubbeeku pour ñeel képp ku gëm yàlla. wasiira allazina taxaw rabbahum ila aljannati zumara ata iza jaauha wa futihat abwaabuha wa qaala lahum xasanatuha salaamun alaykum tibtum fadxuluha xaalidin
wa qaalu alhamdulillahi alladi sadaqana waxda wa awrasana al arda natabawwa'u min aljannati aysu nashaa'u fa ni'ma ajrul aamilin. yàlla nañ ci yàlla boole. borom bi dafay nettali ci laaye jooju ci suratu zumar mu ne ëllëg yawmal qiyaam dana rungu gaa yi nga xam ne ñoo war a jëm aljanna ñu nekk mbooloo ne leen yéen a ngi nii yoonu aljanna ngi nii dem leen. bu ñëwee ba buntu aljanna fekk ñu ubbi ko nag ka koy garde di ridwaan taxaw mu ne mu nuyu leen ne salaamun aleykum, jàmm ñeel na leen, mucc ñeel na leen, aljanna ñeel na leen, xéewal ñeel na leen, jàmm ju sax ñeel na leen, bañante jeex na ci seen diggante. salaamun aleykum tibtum, yéen a teey, yéen a texe, yéen a baax, yéen a am ngërmaandal yàlla. kon nag fadxuluha dugg leen biir aljanna. su ko defee nag buñ duggee nag ñu ne alhamdulillah. kon nga gis na xeeti jaamu yàlla yépp ci àdduna lay yem, waaye baatab cant bi ma la doon wax démb buñ duggee aljanna moom rek la ñuy continuer di ko def. alhamdulillahi alladi sadaqana waxda, sadaqana waxda. ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne lim dëxaloon ak ñun defal nañu ko. waaw alhamdulillahi alladi sadaqana waxda wa awrasana al arda natabawwa'u min aljannati haysu nasha. mu yenkawal ñu lépp, jox ñu aljanna fu ñu neex ñu dem, lu ñu neex ñu def, lu ñu neex ñu lekk, lu ñu neex ñu naan. aljanna jooju la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne bu weeru koor ñëwee dañ leen koy ubbil. mooy mboolem lu yëbbu nit aljanna dafay yomb. waaw lu tuuti ngay def di ko xeeb fekk dugal na la aljanna. lu tuuti ngay def di ko xeeb fekk dugal na la aljanna. yonent alayhi salaatu wasalaam wax ne ittaqu naara walaw bi siqi tamra. nit woor ba ngoon jot nga jël benn tàndarma, xar tàndarma bi ci digg bi, lekk genn wàll gi jox ko genn wàll gi, loolu muccal la ci safara yóbbu la aljanna. nit woor ba ngoon jot nga may ko kaasu ndox mu naan. nit woor ba ngoon jot nga jox ko kaasu café. nit woor ba ngoon jot nga jox ko rek lu mën a dogoo ab tibb lu mu tuuti tuuti mu def ko ci biiram. yooyu yépp mi ngi dugg ci baatab dañ leen di ubbil aljanna. mooy xeeti baax baax yi nga xam ne dana leen yomb, yàlla tàggatal leen ko seeni cër sawar ci ngeen di ko def, mu war leen a jëmee aljanna. yomb gim leen yomb mooy dana leen ubbil aljanna. mooy nit ki lépp loo xam ne nii rek daf ko yóbbu aljanna dafay yomb ci moom. te loolu kenn ku nekk ci ñun bu ko seetloo gis ko ci boppam. waaw am na ñoo xam ne luñ nay bu weeru koor ñëwee ñu tabe. am na ñoo xam ne luñ soxor ngeen baal ma ci baat bi, bu weeru koor ñëwee rek ñu jéem a baax. am na ñoo xam ne luñ tayal bu weeru koor ñëwee ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla. nit ki noonu luñ fàtte alquran bu weeru koor ñëwee ñi di ko jàng, di dem ca nawaafil ya di ànd ak nit ñi di naafila, di jéem a jokk mbokk. ba ci langage sénégalais sax boo waxee danaa la noo man damaa woor. non ko woor moom da ngaa war a yiw, ko woor da ngaa war a sellal, ko woor da ngaa war a baax. non koor gi moom xam nga rek sellal lañ ci santaane quoi. man a sellal kay moom lu dul koor dañ koo santaane nag wax dëgg yàlla moom kay xanaa da ngaa sant Juuf rek. waaw waaye sellal moom koor rek lu doowut koor a ci yam. xanaa kay da di jamono bu nekk ak lam gën a méngoo, loolu moom mën nañ koo xam. waaye pour wax la rek ne la luy yëbbu nit aljanna dina ko yomb torop ba nga xam ne dafay mel ni aljanna dafa tege ci kanamam, dafay waaxu rek dugg. kon yooyu yépp man nga ko caa déggee ba li yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne li saa'imi farxataani. ki woor sax am na ñaari mbégte, jamono yi muy ndogu dafay bég, waaye jamono yi dajeeg boroomam dafay bég. bokk na ci la nga xam ne bokk na ci liy war a dugal aljanna mooy ñaan gi nga koy ñaan yàlla, te loo ci ñaan ci koor gi yàlla nangu ko. yonent alayhi salaatu wasalaam ne ñaan ak aji woor ji jamono bi muy ndogu yàlla daf koy nangu. ba yonent yàlla Muusaa sax yàlla wax na ceeg moom ne ko bi ngay wax ak man ma di la tontu bayni wa baynaka sab'una ijaab, sama digganteeg yow juróom-ñaar fukki ijaab doxoon na ci, waaye am na xeet wi ñëw ci sa gannaaw bu ma farataalee ci ñoom koor ñi di ko woor, buñ demee ba nga xam ne woor jot na ñu woor ba jant so seen gémmiñ di xeeñ moo may dàqal misk, te foofa buñ may ñaan sama digganteeg ñoom ijaab du fa dox, luñ ma ñaan ma nangul leen ko. kon tuftahu fiihi abwaabul janna,
dañ ciy ubbi bunti aljanna yi mooy yàlla dafay sawaral cër yi dafay laabal xol yi ba nga xam ne nit ñi danañ gaaw góorgóorlu ci jëm lépp ci lépp loo xam ne rek lu baax la lu leen yóbbu aljanna yàlla nañ ci yàlla gën a dimbale waaye wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim dañ ciy tëj bunti safara safaan bi rek ngay jël fi mu ne nii bëri na koo xam ne safaan bi nekkoon yëpp bana ko te mooy safaan buñ ko waxee mooy li lay yóbbu safara bañoon a julli bañoon a jàngal xuraan nekkoon koo xam ne doo wax dëgg nekkoon koo xam ne da ngay yàq der nekkoon koo xam ne da ngay jëw nekkoon koo xam ne da ngay jaxase nekkoon koo xam ne doo def lu baax doo ko wax weeru koor ñëw yooyu yépp nga bàyyi ko di góorgóorlu ci lu baax kon buntu bu la war a yóbbu safara yow tëj nga ko waaw buntu bu la war a yóbbu safara yow yaa ko tëj yaa ko ba mooy xeet yi tax nit ki dem safara yëpp yow ba nga ko nekk ci xeet yi tax nit ki dem aljanna kon ubbi nga buntu bee tëj nga buntu bii ñetteel bi mooy wa tuxallu fihi ash-shayaatinu dañ ci jéng saytaane yi waaw foofu nag ndeysaan ci xoolin ak ci déggin rek da ngay daal di gis lu bëree bëri na rambaajkat boo xam ne ndeysaan ku amoon jot la ku mënoon a rambaaj la ma nga ca vocal ya ma nga ca transférer message ya ma nga ca nettali waxi jaamur yi fi mu ne nii xiif jàpp na ko ba nga xam ne danaan las ci kaw lal bi rek mais da am juufeen day tëdd ci kaw lal bi rek bu ko nit woowoon bëgg a kaa sax danaan la damaa woor fi mu ne nii kaa yu bëri kenn kaawu ko waaw kaa yëpp tëj nañ kaa yëpp kenn waxatu ci waaw parce que ñi doon kaa xiif jàpp na leen ba mënatuñoo kaa mar jàpp na leen ba mënatuñoo kaa lottu nañ kon jéng nañ leen waaw jéng nañ leen ñi gënoon a nekk ay rambaaj fi mu ne nii taluñ dara tëdd rek koo wax mu ne damaa woor koo wax rek mu ne damaa woor talu ma la waaye buñ wóorut buñ xëyee ndekki ba suur am force allahu akbar luy kaa bi waa doom day yëg nga li xew aywa dóor vocal bi mu dem ayow liir nga estati diw xool ko ayow dégg nga li ñu waxal jiw dégg nga li ñu waxal jiw yow li ngay wax dara leeru la ci su ko defee ñu xëy yendu di yàq der di jaxase ay nit ndax mel na mag nee na ma seytaane nit rek la day lekk ceebu jën di naan ndox mu sedd sañse ba rafet ñëw sa kër waaw seytaane dafa am njaboot iblis dafa am njaboot goo xam ne nii ay nit lañ di ànd ak nit ñi ñoo la dàq sañse ñoo la dàq xeeñ lu neex ñoo la gën a rëyu làmmiñ ñoo la ëpp connexion ñoo la dàq transfert vocal te boo leen gisee doo leen ko fogee ay poson la ñuy doon bari na koo jàpp ne sa nit la te fekk lu yàqu ci sa der bi moom moo ko ci teg waaye yooyu yëpp ab jullit waru koo mel ñu bàyyi ko xel kon seytaane dafa am ay njaboot te boo demee ci benn boroom xam-xam nettali na ci téeréem ne iblis bu xëyee dafay tasaare njabootam yépp ne leen tegal naa leen fi cadeau bu ngeen ñëwee ngoon kenn ku nekk wax ma la nga def dana am ci yéen koo xam ne mooy mérito cadeau bi waaw su ko defee ñu daal di xëy ndeysaan tasaaroo nag wër àdduna waaw kii jigéen lay doon kii góor kii mag kii ndaw kii tagalu kii sol grand mbubb teg ca koppati kii nekk xale bu ndaw boo xam ne nii bu waxee nga téye sa gémmiñ kii nekk màggat moo xam ne bu cokkosee ba ñëw ci biir kër gi lu fa baaxoon mu yàqu mën naa nekk bàjjan mën naa nekk yaay mën naa nekk baay ju ndaw mën naa nekk lu ne ñoo ñëpp nekk ci njabootu iblis waaye sa xelit bokku ci biir njaboot gi ndax bu fekkente ne iblis am na place ci sa xol sa xel dootu normal du too xalaat lu baax du too ko xalaat ci nit foo nekk lu ñaaw ngay njort ci doomu aadama parce que lu ñaaw moo monté wu ci yow bu sa xol sellee bu rafetee mënoo gis ci àdduna bi lu rafet waaye bu fa safaan ba nekk itam safaan ba rek ngay gis ñoom ñëpp nag buñ demee ba jant soo ñu dajee waat ñëw fekk iblis toog di leen xaar mu ne yéen laay déglu kii ne waaw man da fekk naa koo xam ne ni mu fonkee woon julli waaye tey man manee naa ko tee ko di waxtaan ak moom ñu añ ceebu jën ñu teg ataaya ñiy waxtaan di waxtaan ba tàkkusaan jot ñu continuer di waxtaan ba timis jot mu door a boole waxtu yooyu julli mu ne ko ah baax na rek baax na
baax na yow moom mun a koo jël coupe bi yow mu ne yow loo def mu ne ah kii day jokkukatu mbokk la woon waaye maa dem ak moom di ko jaxase ak ay mbokkam ba waxatu ci te kenn mu ne ko waaw baax na yow tane nga yow ñëw nga ba demi-finale yow loo def mu ne fekk naa koo xam ne musta mooy yàlla fexe naa man ma ne ko ba mooy yàlla mu ne ko toogal maanaam bu mu bëggee wax lépp dafay bëri waaye kenn ku nekk ci ñoom wax nga la nga xam yépp ne def nga ko waaye ñaar rek la ci iblis di décorer kenn ki mooy jël coupe bi kenn ki mooy jël deuxième ki jël deuxième mooy ki nga xam ne fexe na ba tàqale nit ak mbokkam waaw ki jël première mooy ki nga xam ne nag fekkoon na ñaar ñu ràññeeku jëkkër ak jabar doom ak baay doom ak yaay mag ak rak ay xarit ñoo xam ne dañ daan ànd guddeeg bëccëg mu ne ma tàqale leen fexe naa ba ñu xuloo wala fexe naa ba ñu rayante wala fexe naa ba ñu jamante mu ne ko yow kenn mënu la parce que fekk ñi ngi ànd sama mission du sotti moo tax yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax ne aljamaatu rahma wal furqatu azab kon nag yooyu yëpp nga bàyyi ci xel te yooyu yëpp boo ko xoolee ci koor gi da ngay gis ne wàññeeku na ndax sayaatin yi nga xam ne ñoom la iblis monte ci kaw àdduna ñii dox ci diggante nit ñi ñoom ñëpp fi mu ne nii tey boo leen xoolee kenn ku ci nekk ma nga ne lew boo waxee mu ne dama woor ndax xiif na wala mu mar ba amatul doole joo xam ne nii dina ko mën a fonctionner kon yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel hadis bi continue di wax ne bokk na ci li tax weer wi barkeel mooy weeru koor yàlla def na ci génn guddi goo xam ne xayrun min alfi shahri yàlla nag yàgg naa jël bërëb def ca barke yàgg naa jël waxtu def ca barke yàgg naa jël bés def ca barke yàgg naa jël weer def ca barke weeru koor barke bi ci yàlla def bokk na ca alquran ci la wàcc waaye guddi gi tedd gi ci la nekk donte sax am na yeneen boroom xam-xam yi wax ne laylatul qadr mën na génn weeru koor waaye loolu alquran daf ko dàq ndax inna anzalnahu fi laylatil qadr weeru koor man yàlla maa ko wàcce ci laylatul qadr ba pare ne shahru ramadana unzila fihi alquran kon seetantalal ñaar yooyu rek di nga xam ne kon weeru koor laylatul qadr yi mënu koo génn te bis bu ñu yeggee ca fan yooye insha allahu rabbi dinañ ko leeral boo xam ne dañ ca def suñ kéemu kàttan ba nga mën a dégg li ñuy wax ak la ca boroom xam-xam yoo wax yépp te loolu nag mooy seen aada waaye nag lu werante bëri nag dana am lu gën a jumoo ak xam-xam ndax al ilmu idrakun jazimun mutabiqun lil waaqi naasi ani dalil ci so loola amee rek loola lañ mën a topp waaye gis nga laylatul qadr boobu yàlla da koo jël nëbbu ko waaye buñ umee koor ñu ne tey lañ bés bu jot nga jàpp na laylatul qadri la di ca jaamu yàlla di ca ñaan ca soxla ba keroog ñuy woore yow di nga dajeeg laylatul qadri imaamu Junayd loolu la gëm te loolu la wax mu ne yàlla nëbbu na ñett axfallahu salaasa fi salaasa yàlla jël na ñett nëbbu ko ci ñett ngir rek ñu xam niñ koy wutee yàlla nëbbu na laylatul qadri ngir nga jàpp weeru ko répp muy laylatul qadri nga mën koo fonk ndax bu ne woon bés bi la rek yow bu boobaa mën ngaa tëddi nelaw ba bés booba waaye nëbbu na waayam ci biir nit ñi amul benn nit booy romb rek gis ñu marqué la lay kii wàllu yàlla la wala nitu yàlla la moo tax koo gis rek jàppal ne ku baax la su boobaa di nga dajeeg waayu yàlla fa kullu imri in talqaahu fal qadir axtaqit wa kulla layaali faxtaqit laylatal qadri waykat bi mu ne fa kullu imri in képp koo taseeg fal qadir axtaqit jàppal ne qadir nga taseeg ndax qadir ku baax la koo taseeg rek jàppal ne qadir la ci mbaax ci ragal yàlla wa kulla layaali guddi weeru koor yépp jàppal ne faxtaqit laylatal qadri guddi gu nekk jàppal ne laylatul qadri la boo ko defee rek di nga dajeeg li nga xam ne nii moom mooy guddi laylatul qadri kon yàlla nëbbu na guddi laylatul qadri ngir ñu fonk weeru koor yépp waaye itam nëbbu na waayam ci biir nit ñi ngir nga fonk nit ñépp waaye nëbbu na ngërëmam ci biir jaamu gi nga koy jaamu ngir nga fonk jaamu yàlla yépp
nëpp am meram ci biir mooy yi nga koy mooy ngir nga bàyyi bàkkaar yëpp. loolu rek la ci borom bi subhanahu wa taala jublu nga bàyyi ci xel. kon laylatul qadre ngi noonu nga xam ne ñaari rakka kese boo ko ci jullee yool ba dina toll ni ku jaamu yàlla 83 ans yu teg 6 mois yàlla nangu ko. te kenn ci ñun munta garanti ne dana ko dund. ñu ne la genn guddee ngi nii boo ci jaamoo yàlla di nga am yoolab ku dund loolu jaamu ko yàlla nangu ko. loolu nag dañ koy ub rek ba egg ca insha allahu rabbi. moo tax yonent ne dëgg-dëgg nag man xurima xayraha weeru koor yooyu nga xam ne yàlla moo ko farataal ci yéen nga xam ne daañ ci ubbi bunti aljanna yi daañ ci tëj bunti safara yi daañ ci jéngi shayatin yi guddig laylatul qadr ci la nekk yi yépp am ci nga di ko sàgganee di ko doye dal ba weeru koor wa jeex te amuloo ca ngërmandel yàlla su boobaa dëgg-dëgg yow day bokk nga ci ñi nga xam ne gëx nañ leen. mu dellu rek ca ñetti wajaba ya yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon. yonent moo toog bés rek dugg ci jumaam ji yëkkati tànkam teg ne wajaba yëkkati waat tànkam teg ne wajaba yëkkati waat tànkam teg ne wajaba ba muy ñetti wajaba. saxaaba yi dañoo mënoon a jàng ñoom bu yonent bi waxee luñ musta xam wala luñ musta dégg rek danañ ko laaj. waaw waaye jamono bii ñu toll ku la gën a noppi ci diine moo la gën a réeree diine. waaw wallaay ndeysaan ku la gën a noppi ci diine moo la gën a réeree diine. du ko laaj guddi du ko laaj bëccëg toppatoowu ko guddi toppatoowu ko bëccëg moom daal lu jot rek mu def ko nam ko mënee rek du ca lijjanti nii la wala du naa lii mooy farata wala lii mooy sunna yoonam newu ci. loolu nag baaxul. diine dañ koy laaj bu fekkente ne jàngaloo ko dee ko laaj li ngay def nga di ko xam ni nii la ko yàlla bëggee nga di ko defee noonu. waaye def ba pare li nga def xamoo lu koy yàq mën ngaa dëkkee di def lu ko yàq te doo ko xam. moo tax saxaaba yi bu yónnent bi daan wax luñ xamut wala mu def luñ xamut dañ ko koy laaj fi nafsil waxt ne ko lii lu tax wala lii nga wax lan nga ci jublu. su ko defee yónnent bi leeral leen ko ba buñ fay jógee dañ fay jógee ak raaxatul baal te mooy xel mu dal nga xam ne dinañ xam lu ñuy def. moo tax Abdullah ibnu Omar daana wax ne ñun ci ahdu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent musu ñoo wax benn wax wala mu wax ñu benn aaya ñu am ci leneen soxla lu dul ba dañoo mokkal loola pratiquer ko ba pare. dañoo bëggoon yonent bi ba jeex ci moom di ko roy. yonent génn na àdduna Abdullah ibnu Omar jógee Madinatul Munawwara di dem Makka bu waree fasam ba mu yàgg mu romb ak garab wàcc toog ca garab ga. ñu ne ko waaw lii lu tax mu ne damaa gisoon yonent bi toog fi bu jàddee ci aw xur mu daal di fa jàdd. ñu ne ko lu tax mu ne maa mosoon a ànd yonent bi mu jàdd fi. nga xam ne ñoom dañ doon roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay jëfam di ko roy ci ay waxam di ko roy sax ci ni muy jéegoo. moo tax bi yonent bi waxee ñetti wajabaam yooyu ba pare ñu ne ko ñun daal dañoo bëgg nga firil ñu sa ñetti wajaba yi lu ko waral. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wajaba gu njëkk gi mooy képp koo xam ne toog nga ci barab ñu tudd ma te julli woloo ci man ku perte nga ndax da ngaa nay ci sa bopp. ma ne kon wajaba ndax lu tax mooy maanaam Jibril la ñëw ne ko képp koo xam ne julli tudd nañ ci yow te julliwul ci yow maanaam tudd nañ sa tur te julliwul ci yow kooku day ko perte la. mu ne lu tax mu ne ko koo xam ne boo jullee ci moom benn yàlla julli ci yow fukk nga julli ci moom fukk yàlla julli ci yow téeméer nga julli ci moom téeméer yàlla julli ci yow junni. te ku yàlla julli ci yow junni mbagg sa mbagg ak mbagg ak yonent bi mooy ànd dugg biir aljanna nga mën a toog xañ sa bopp loolu dëgg-dëgg buñ na perte nga yonent na kon wajaba kon kooku ak pertam lu war la ndax xañ na boppam aw yiw. julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam lépp ci yow lay dellu si. kon nag fuñ ko tuddee del julli ci moom salla alayhi bukratan wa asila. waaw wa laysa li amalun alqaaka ya amali siwa almahabati wa tahzimi wa salami. waaw kon julli ci yonent bi ndaxañteef la ndaxañteef gu mag a mag a mag la. Jibril na ko kon ki nga xam ne tudd nañ la te julliwut ci yow kooku ku perte la. yonent bi na wajaba war na. mu ne ñaareel bi mooy Jibril daf na ko ñaar ñii di dund ak yow mooy sa ndey wala sa baay di dundandoo ak yow wala kenn rek di si dund ak yow nga xam ne bu gërëmee yàlla gërëm bu meree yàlla mer
mu ne nga sàggan ba ñoom ñaar ñëpp ñu wan la gannaaw wala kenn ka nga dese woon wan la gannaaw te fexewuloo ba am ngërëmam mu ne yow perte nga ndax perte nga ngërmandel yàlla. yonent na kon wajaba war na kon kooku dafa sàggan ba ay waajuram wan ko gannaaw te defalu leen wala waxalu leen wala melul ci ñoom nuñ ko gërëmee mu ne su boobaa kooku perte na yiw wu bëree bëri mu ne kon perte googu lu war la. ñetteel ba nag mooy weeru koor weer woo xam ne boo jéggaloo yàlla jéggal la, boo naafilaa ñu bindal la farata, boo saraxee ñu nangul la, boo jàngee alxuraan ñu nangu, loo ci def yàlla daf koy nangu, amul dara luñ lay delloo ndax saytaane amu ci benn cër. lépp loo ci def ci lu yiw yàlla nangu ko, xasana boo ci def ñu ful ko ila ma sha allah fa bu soob yàlla. ngay sàggan di sàggan naan may xaar ba suba, may xaar ba gannaaw suba, damay xaar ba derrière jour yi rek, moom kay danaa def nangam ba weeru koor kay jeex te yëbbulu la yërmande yàlla, yëbbulu la njéggalal yàlla, yëbbulu la mbaxam yàlla, mun a perte nga mën a kon wajaba. kon ñetti wajaba yi la yonent bi doon firil sahaaba yi. fuñ tuddeetee yonent bi del julli ci moom, foo déggee Muhammad del julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. julli leen ci moom fu ngeen mën a nekk. bu ne sayyiduna Muhammad rek neen sallallahu alayhi wa sallam, ndax yàlla nee na inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. kon nag yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. julli ci yonent bi waajib la, ndax al amru tadullu alal ujub maa lam yansarif sarif. te yàlla ba mu ko santaanee ba léegi gisaatuñ fu yàlla waxee na bu leen ko def, kon nag tadullu alal ujub. ñu jàng usul xam nañ loolu. foo nekkateeg say waajur yow mi may déglu góorgóorlu ca la nga man, te la ca jiitu mooy nga yërëm ko, yërmande ci sa xol. waaw ñetteel bi mooy weeru koor bu ñëwee nga góorgóorlu ci ba buy jeex yëbbaale la njéggalal yàlla. su ko defee yii yëpp nga bàyyi ci xel. moom la yonente bi alayhi salaatu wassalaam waxoon wajaba ba muy ñetti yoon. kon nag yow mi nga xam ne yaa ngi ci weeru koor jamono jii di ma déglu, lii lépp ma la wax mi ngi ci sa kaw. fexeel ba bu weeru koor wi di jeex yëbbu la nga set wecc ci bàkkaar, waaye yëbbu la yiwu àdduna ak yiwu alaxira. jëlee nañ ci Arfaj mu wax ne man da nekkoon naa ci Utba ibnu Farqat. bés maa dem toog ak ku ñuy wax Utbatu ibnu Farqat di waxtaan ak moom. bi may waxtaan ak moom mu di ma nettalil ngëneeli Ramadan, di ma nettalil mbir koor, naan koor nii la naa la boo defee lii boo melee nii. mu ne ci noonu rek am kenn ci sahaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di dugg si ci jotaay bi. fa daqala alayna rajulun min ashaabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. falama raahu Utbatu, ba ko Utba séenee, Utba bi ma toogoon ak doon waxtaan ak moom, seen benn sahaaba yi ci sahaaba yonente bi dañoo fonkante woon, dañoo bëggante woon. muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaahu ala alkuffaari mais ruhamaahu baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan ila axiri l aya. boo demee ci jeneen laaye wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. sahaaba yi dañoo baaxoon, dañoo bëggante woon. kenn ku nekk sa moroom am moo la gënal nga am, sa moroom suur moo la gënal nga suur, sa moroom dund moo la gënal nga dund. waaye bu demee ba jamono yooyu yëpp soppeeku, waaw, di yéene nit mu dee, yéene nit mu torox, yéene nit gàcca, yéene nit du am dara, te nga ne jullit nga, kooku nga ko yéene jullit la. te yonent bi waxoon ne al mumini lil mumini kal bunyaan. jullit ak moroom dañoo war a mel ni tabax, yasuddu baaduhu ala baad. birig bu nekk sa moroom moo la téye. bu benn birig bañoon na moroomam du ko laal rek tabax du am. waaye birig bi ñu war a toj sax nangu nañu toj ko pour tabax bi am. waaye bu xasee taxaw dutuñ leen tudd, tabax bi rek la ñuy tudd, te boo tuddee tabax bi ka ci gën a tuuti mi ngi ci biir birig yooyu. waaw kii war a féetee suuf nangu naa féetee suuf, ñu suul ko te du feeñ, te fekk lépp lu nekk ci kaw moom moo ko yenu. settantalal jikko yooyu. tabax bi ngay séen romb ko ne ak karafet, birig ya tax tabax ba nekk ci kaw ba di ko ba di ko séen, ñoom kenn gisu leen ña nga ci suuf. kon nëbbu ba kenn du la gis, te fekk nëbbu gi ak mbaax rek la, nëbbu gi ak ragal yàlla rek la,
moo gën nga feeñ te fekk feeñ gi leneen la laysa alqamulu bi aarin ala imri in si jalalin fa laylatul qadri taxfaawu wa xayru layaali waykat bi mu ne nëbbu ba kenn xamul a gàcce amu ci bu fekkente ne sa dayo rëy na ca yàlla kon birig bi nëbbu ci suuf ba kenn gisu ko dayoom rëy na ndax moo yenu bâtiment bi bañ di ko gis kon bëri na lu feeñ la ko feeñala nga ca suuf kon nag bokkal ci liy baaxal lépp lu feeñ ban di ko gis bokkal ci liy jagal lépp lu feeñ ban di ko gis te bu boobaa sax yow nag yaa nga ne ngéej sax kenn du la ca tudd loolu jikko ju tedd la moo tax saaba yi noonu lañ meloon dañoo bëggante woon da ngay am soxla xañ sa bopp jox sa morom waaw di yërëmante moo tax waa ji nettali mu ne ba Utuba séenee sahaaba yi boobu nga xam ne mi ngi bokkoon ci sahaaba yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa jóg taxaw màggal ko waaye ne gaal di noppi waaw habbahu fa sakata daal di noppi li tax mu noppi mooy jàpp na ne moo ko gën a xam waaw moo ko gën a xam moo ko gën a dégg diine moo ko mag ci lislaam mu noppi nag delloo ko wax ji pour war koo déglu bi mu noppee daal di ko laaj ci ramadan laaj ko ci koor saxaabi yi boobu daal di wax ne samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul fi ramadan mu ne Utba ak Urfajatu moomu nga xam ne moo nettali wax ji ne maa dem ci Utba di waxtaan ak moom ñii waxtaan ci weeru koor ba mu yàgg benn saxaabi yu ñëw bi mu ñëwee Utba noppi jox ko wax ja Utba laaj ko ne ko dañoo bëgg nga waxal bi ci weeru koor saxaabi bi nettali ne man day jëlee naa ci yonant bi maa dégg mu wax ne déglul wax bi maa dégg yonant yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam wax ne tuxlaqu abwaabu naar wa tuftahu abwaabul janna wa tushfat fihi ash-shayatin mu ne maa dégg yonant bi ne weeru koor bu ñëwee dañuy tëj bunti safara te wax naa la ca lañ ca déggee dañuy ubbi bunti aljanna waaye itam dañuy jëng sayaatiin yi yamut ca mu wax moom ba tey moom saxaabi bi ne wa yunaadi fihi malakun mu ne weeru koor dana am malaaka mu ci woote bés bu jot bi ahla sawti waaye xaj na doomu aadama du ko dégg ak jinne mi ngi mel ni néew bi ñuy sóoli rek bu dee ko texe danaan gaaw leen te yéen ñi ko tee kenn du ko ci dégg te lu yàlla bind mi ngi koy dégg ba mu des doomu aadama ak jinne yonent mu ne walaw sami'ahu la sa'iqa buñ ko déggoon ñun ñëpp dañuy daw di yuuxu wallaay ndeysaan yéen néew di ko suuli ba mu yàgg mu naan gaaw leen moom moytul gaaw ga dana doy waar da xam na dana ko bëlëñ wan ko gannaaw di daw ndaw gaaw moom kay gaaw gi moom dana am moom ndax dañuy gaaw suuli la wala dañuy gaaw rawale seen bopp kay foofu la coow li nekk waaye gaaw gi moom dana am moom waaw gaaw leen waaye gaaw leen ndax ma ngay seen aljanna fañ ko war a dugal waaye gaaw leen lu ngeen di xaar ba ci kanam gaaw leen suul leen ma wallaay ndeysaan yàlla ñu ko yàlla defal mu ne su fekkee ko texee di la mu naan yéexee leen ma bu leen ma yëbbu ku leen wax ngeen yëbb ma yow diw mi ma daan ànd guddeeg bëccëg yow mii daan wax ne danga maa bëgg yaa muy yëbbu ci bàmmeel bi xanaa gisoo la fa nekk ma nga nee di tàkk te kenn du ko gis waaye moom mi ngi koy gis te bu ñëwee ba tëral la ci kuusu bàmmeel bi balaa ñu la dugal bàmmeel dina wax ak yow na la ñëw nga ayoo maa ngoog de bu dee ku texee di gi man maay kër ak wét gi maay kër gu bëri jaan maay bu kër gu bëri jiit da nga ko lim ba mu mat fukk ak juróom bés bu doy waar la te ñi la wër war laasu ñoom duñ gis duñ dégg li ñuy gis rek mooy néew biñ tiim moo tax waa ji mu ne weeru koor wi daal bu ñëwee dana am malaaka mu xaaju ca kaw di yuuxu naan yaa baaxil xayri absil ay yow mi nga xam ne da ngay def lu baax yow mi nga xam ne yaa ngi dimbale nit ci lum ndogoo yow mi nga xam ne yaa ngi fajal nit soxlaam ci biir koor gi yow mi nga xam ne yaa ngi bàyyi xel fuqaraawu yeeg masaakin yi yow mi nga xam ne daal yaa ngi bàyyi xel mbooleem lu baax bégal absir bégal gi mooy bégal ak aljanna du taxakkum
absir moom bu dee dafa ñëw ci yéeféeri taxakkum la ci balaaxa ndax wa basiril munafiqina bégalal naafiqiina safara lan jëm bégle kay ci li ci loo xam ne da lay kontaan la waaye loolu taxakkum la ñaawal la waaye nag bu fekkente ne nag kii def lu baax la kooku bégal ak mbégte la ne aljanna la jëm maa malaaka mi dafa yuuxu ca kaw ne yow miy def lu baax bégal aljanna ngoog ci say loxo duggal jàllal ci biir aljanna waaw absir yaa baaxil xayri absir waaw sigéréwul waaye nag wa yaa baaxi sarri absir yow mi ne ci safaan wàññil stop waaw wàññil ndax yu bon yi ngay def ci koor gi dañ koy ful comme ni ñuy fulee lu baax li ngay def ci biir koor gi te ngaa daytalu wàññil wax naka sudut noonu wàññil def naka sudut noonu wàññil jëw yi wàññil rambaaj bi wàññil jaxase geeg saytaane gi daytalul nag aksir mu ne du dañ di wax loolu atta yanqadi ramadan ba keroog ramadan bi jeex du dañ di wax loolu du dañ di wax loolu bés bu jot malaakaa ngi taxaw di wax loolu ay yow miy def lu baax gaawtul góorgóorlu kontaanal bégal aljanna ngi ci sa kanam ay yow miy def safaan wàññil dellul gannaaw bàyyil ndax safara la la jëmee kon hadis boobu noonu la ko Ahmed génnee ak Nasaayi ñu jëlee ci Abi Hurayra mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne as-salawaatu al-xamsu wal jumaatu ila al jumaa wa ramadaanu ila ramadaan mukaffiraatu lima baynahunna mu teg sart ne iza tanibatil kabaa'ir imam Muslim moo génn hadis bi ba tey ci ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci koor mu wax ne julli juróom maanaam boo jullee tisbaar ba ngay julli tàkkusaan diggante bi loo fi def yàlla dana la ko baal ajjuma ba ajjuma loo fi def yàlla dana la ko baal weeru koor ba weeru koor loo fi def si nekk su dul noonu yàlla dana la ko baal dafay kafaara lépp loo xam ne nii bàkkaar la waaye ci sart nag mooy nga teet kabaayir yi waaw mooy nga bàyyi bàkkaar yi mag yi nag bu ñu waxee nag jullit juróom ba jullit juróom jullit ajjuma ba jullit ajjuma weeru koor ba weeru koor yàlla dana la ci faral dana la ci baal say ñaawteef mooy nag mu fekk nag yu ndaw ndawaan yi in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna kaffir lakum sayyi'atikum alquran wax na ko su ngeen bàyyee bàkkaar yi mag yi leen tere rek yu ñaaw yi ngeen di def yàlla dana leen ko mën a baal ndax innal hasanaat yusibna sayyi'aat waaye waxuñ la nag nga dëkkee bàkkaar yi mag yi ba pare yaakaar ne diggante julli ba julleeg yooyu déedéet loolu taxul muy wax de li tax muy wax mooy yii lay rëcc te doo ko tay waaw su boobaa yàlla dana la ko baal moo tax mu teg sart su fekkee teet ngeen bàkkaar yi mag yi yooyu nag xaj na jamono dana ñëw ñu egsi ci insha allah kon jëlee nañ ci abi saidi al-Xudri radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man saama ramadana wa harrafa hududuhu wa taxaffaza mimma kaana yanbaghi an yataxaffaza minhu kafara ma qablahu Abu Hurayra Saïd al-Xudri dafa nettali jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne képp ku woor weeru koor xam ay xuduudam mooy liñ wax ne def ko ca ak bu ko ca def nga nekk ca la la war bàyyi la warut wattuwante la yell mu wattuwante ak moom mooy ya ca baax góorgóorlu ca ya ca yellut mu bàyyi ko mu ne ñu jéggal ko mbooleem loo xam ne ni weesu woon na ko ci ay ñawte ba tey Abu Hurayra nettali ne jëlee na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban wa ghufira lahu ma taqaddama min zanbi yaakaar naa hadis jooju ci la ñuy yeewee suñu waxtaan insha allahu rabbi bu subaa dana ñëwaat ci hadis abi Saïd al-Xudri bi te mooy man saama ramadana wa arrafa hududahu wa taxafaza mimma kaana yanbaghi an yataxafaza minhu kufira ma qablahu ak hadis ji nga xam ne Abi Hurayra moo ko nettali jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban
wafira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhar dafa tombe liñ amoon ci waxtu jeex moo tax mënuñoo dugg ci leeral ko ñu ngi leen di tàgg foofu tàgg bu doowul tàggoo ba suba ci waxtu wi insha allahu rabbi bu ñu delsee ñu leeral ko suñu kemm kàttan yàlla may ñu dégg ak topp yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla defal ñu dégg ak topp yàlla yombalal ñu lépp lu ñuy sàkku ci koor gi insha allahu rabbi yàlla bu dara jafe comme niñ koy ñaanee in uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu